déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn baax. kaña du wax lu ko joxee cigarette day set. Bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan. ndaw ñi naan ko doo gudd fan. mu naan leen dig naa gudd fan ndax Njaay bi damaa neex sax. jabar ji si kër gi ngeen ko dégg mu yéen talul xuloo talul xeex seen ajana Zara ci mi yàlla parce que fu mu fekk jaar. jàpp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew mu def réew a réew a réew a réew a réew a réew a réew doxal muy aay. kii jàng soirée démb bi moom neex gi mu neex. wala kii moom fu mu solo jëm moom. maa fa dajale kii xale bu góor bu sax da neex. yow na koy fëgg. ma xool tàmm nit ñi di waxtaan ak ñuy fëgg. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. noo def jëm ndaw. ça va naa def sëñ yaa ngi am jàmm baax a baax. jàmm kay. alhamdulilah tabaarkalla. ça va. bébé Tarkinda fii la dëkk. Tarkinda. yaa di visité. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ah kii bi sama paa bi. maa ngi nii de. waaye yow na mën naa la di. maa ngi am jàmm de fi yàgg. yaa ngi ci jàmm. maa ngi am jàmm baax a baax. na ngeen def. maa ngi am jàmm. tur bi nan la. Zara. samay xarit lañ. sa tur bi rafet na kat. tur na tudd yooyu. Mamus. Mamus Ka. seen Ndakaaru. ñoom laa dëkk. waaye di nga am jàmm. lañ. ci kaw. ci kaw. waay. na ngeen def. ñu ngi si jàmm. maa ngi am jàmm. ça va. na ngi tey. bébé Tarkinda man de bébé Safara moom la préféré. ay bébé damaa bëggoon sax doo jël nag man damaa bëggoon nag sax doo jël. xorom mu ne de. moo ma jaaxal. paa baa ngi nii bi ma leen doon wax. waaleykum salaam. moom de wóyoo la turam moom. ndeysaan. kaña du wax lu ko joxee cigarette day set. Bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. góor gi yow foo jógee. man de sama dëkk soriwul maa ngi dëkk ginnaaw jam ñaajo gii rek. ci la ngaa dox. déet ma yow. léegi lépp pour ñëw jafewul de ñëw gi yomb na léegi. jant nag yéen a ngi may tooñ bàyyi leen sama gan bi ngeen di tuutil. waaw nag kii rek. waaw dañoo xamul bu ma ciy toll. moom bu la ko guddee rek nu mu mel baax. yow paa bul déglu ñii man yow yaa ma may dee toll daal. bu ma dee toll de. mooy yow kii bi def nii man yéen a bàyyi yow ma ne Ndakaaru nag yéen seen loxo yi dootul yem de da ngeen a sob de. yaa dugg fii waroo ko defari ba ngay tudd dara doo ko sori. te uy ma xaar wax yow fi waaw papa ah gisoon ni ma moolee. so kali deful waaye yow mi yow waaye ba bu xaar waaw oui ma waaw waaw kon am na kuy fëgg man dama lijjanti kuy fëgg man yow yaa ma ñor. ma ne yow salaamaaleykum maaleykum salaam indi say verre man bëgguma lii. ay sa yaram. déglooti leen tey ma wax. tey ma wax. tey ma wax. waa kii bi Ndiaye. waaw. wala maa leen bëgg. ay bëggante la. ay bëggante la. mais ko bëggee ci biir xoolam. waaye Ndiaye na mën a ba gaañu woo. xale góor bi ah lan la. dimbali leen yow kii sama gan la sama gan la. sama gan la. dimbali ñu. déedéet nii sama gan la. Ndiaye dafa gan. Ndiaye sama gan la yow kii mooy papa chéri. Papa Séri. xale bi dafa damay daaneel ak yow. léegi
lëf nga de yaay ci woo xam nañ xam nga li fi ne. dofoo dina jàpp la. bu ñu yàqal nag nii mu dee du dof dof la. léegi d'accord naa ak yéen léegi damaa bëgg yéen. ngeen ne ma tuuti rek ma développé. développé. nga ne kii nu mu tudd. ki mooy papa chéri. papa bi ma la doon wax. merci jërëjëf. Papa Séri. Papa Séri. yow kii du sa papa séeri. nekk mu xool Papa Séri kii la. Papa Séri kii la. léegi yow da ngeen xamante. noo tudd. Papa Séri. Papa Séri Papa Séri jàpp Papa Séri. waa Ndiaye yow xam nga si bëgg di ko laaj xamante wuñ xamante wuñ bu yàqal yow tamit. damay dem aw ma gi. papa da ngeen a xamante. xamu ko. da nga kaa jaawale naa ma kaay ma gis la. dama laa soxla. du dee ak seen ragal. yaa moom kër gii. lu wàcc sa loxo lay daane. kaa ma gis la. Ndiaye da nga kaa jaawale. Samba ak kusi bi laa bébé dalal dal yaa ngi ñàkk sax. Jogante wuñ bëri naa la. ngeen sëkkër ko ay kaay dama. da ngaa jaawale de. dama gaawal. bu ma xamee ne xëj na ca tool. Papa Séri. fektam gi Papa Séri. du ma sa Papa Ndiaye Séri. bàyyi sama gan bi nag Ndiaye yow tam nag. ah dëgg la. sikk la def. ki nii la mel bul ngeen ko te lu toog. dem rek soog wér ko na teg. kii dafa xaw a ak yéen yi yéen tamit nag ah man yow mi tamit. daa ngay jaay xam naa. xamu ko da koo jaawale papa def loolu. xam nga lan la soo mi dafa rax diwtiir baa ma jóg ñibbi. ah papa foo jëm. rek fi mu ne nii moom soo mi rax na diwtiir. papa doo toog. ma ne yow après nañ déggante. papa doyulu ma. ma ne xaaral rek kii di lim ni mel. papa yow. bayam ni. seen kër gi mbir la fa gis de. waaw boo demee nga woo ma. papa. sa papa mii di lim Buntu bi la, ni buntu bi. ko neefere tubayam ji. njëkk man tiit naa di lu xew fii. ma ne ko ah. sama waaj de changé na ma chambre à coucher bu ne mu. Zara précipité bi dox na de. sa bitig bi ci nga ko am. waaw kon war naa cee mën a am fu ma teg sama yaram. lii ay rideau. waaw. yow sa léegi xanaa ko di def. kon sama comme dinaa jeex comme kii wàcc sama rideau bi koo fuutu. yow xaalis bi ma lay jox yow du yére du rideau yow kon xaalis bi nga koy def njaay. njaboot gan. ah dépense. yow da ngaa joxe dépense. ay Zara. waaw ki nga def nii xam nga. xam nga xale yi rek. kii mu naan ko ay bébé Zolé bébé kër ak bébé Mavi. waaw du dëgg de kii wax ko papa yi engagé la. engagé na. xam nga engagé. mais. sama xale boobu. ah déedéet. papa ak kii ñoo bokk ndey ak baay. famille nag dama la ko wax la kenn xam nga ci xam nga ko. man kay xam naa lépp fi la ma fekk. sàcc. fen. waaw. tas ay waxi jàmbur. waaw. ci ñoo ki toog. bari taati ma xale waru koo gis te kii da lay tojal. xanaa tay la. mag ñi xanaa tay la. loolu la nga def. man mi di grand frère. waay. may mag nag lu. yow kii yaa moom ku mag. kii. rakku papaay engagé nga wax te yow papaay engagé yéen ñaara xale ndoo rek leen soxla. ndeysaan ay waay sama àdduna yàqu na. ay waay xanaa xam nga mel ma nii bànq ma tax mel nii. chaque jour ñu lay bees sa xaas bi weex taal nga danga baax. Zara kii xam ñaata la ma magee. man dama def sama at dëggantaan na ñaar dama def sama at dëggantaan na ñaar kii magee na ma 20 ans papa engagé magee na ma 40 ans man ay 2000 yi laa di man ci duuma de. ay 2000 affaire yow kay juddu woo dootoo nangoo judd. Zara li nga xam ne la da ngaa bëgg kii wala bëggoo ko. bëgg. xool sama kër gi. xool nga li ma lay jox. waaw est-ce que bëgg da koo yor. dégg kon xam nga ni lii yema ñor man ay bëgg ñor ba. li dàqal kii déggal nga ma dàq ko. daa yor. yoru ba pare dafa mën a fen man fen gi muy fen moo ma mën a kii dafa mën yow a fen. kii am na lu mu la xamal. kii ah ba ñu jaay ni nga ci sonnee nii yaa quelque chose. bëgg ngeen place ba lépp. waaw wax nag man sérieusement lan la. waat naa ko ci. dara xew. suñu xaalis bi nga xamante ne si moom laa yaakaar tey ak ëllëg mooy sama wasi la moom laa dénk sama bopp jëbbul naa ci suñu xaalis bi waatal la ni kii yor lu dafa mën a fen xanaa gëm nga man dama la wax rek suñu xaalis bi dëgg la. suñu xaalis bi kañ la nekk dëgg. suñu xaalis bi sama sëriñ kañ la nekk dëgg. sama wasi la kañ la nekk dëgg. sama yaakaar tey kañ la nekk dëgg. suñu xaalis bi mooy ku ñuul ki dama ni kañ la yor. woo gënoo ma koo xam. Ah. yow koo xam naa ko. suñu xaalis bi teg bu kii kañ la la xamal. léegi Zara da ngaa bëgg kii léegi xam na la kii wala man xanaa tax fekk suba wax ma lu leer. waaye. déedéet yaa quelque chose. yaa quelque chose yow bañ a bënde. yaa quelque chose daal loolu. maanaam lépp ñu ci suñu mémoire. mun sa bopp kay. man daal léegi man Zara man sonn ma kii wala man. foo jëm. bàyyi naa la moom mais da ngaa gën a mool Zara. kaay ma jël la rek sax. yow te ngaa ñëw toog fii. ah. moo ngaa so. loolu moo ñëw sax. Njaay lu muy jaay yow xanaa bëgg jaay yow jaay xoolal ni wër la gan wër gees wër nañu juróom ñaar